am des fois ay nit yoo xam ne peut-être ñu ko jege. wala ñoo xam ne tamit jegewuñ ko. di nga classe ci yenn yi parce que mën nañu wax ne moo nekk artiste bu nga xam ne. moom la ñu ëpp lu ñuy classe et c'est normal. parce que c'est le leader fu mu toll nii la musique sénégalaise. gis nañ koo xam ne ku su mel ni Ameth Thiou. nee na kontaan na fu mu toll nii si Wally Ballago Seck. bi ngeen déggee yéen kàddu yooyu nu leen di def. xam nga cadre Ameth Thiou man li may wax rek ñun famille lañ ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Ameth bu nee kontaanut ci rakkam xaj na da koo wax ci don de kontaanut mais Wally bu ko déggee dina ne kii sama mag la da ne kontaanut dinaa xool li tax kontaanut erreur bu ndaw mooy lan Ameth xaj na fa mu ko waxee. nit sa xarit boo ko bëggee lool. mu bëgg la lool sa Ameth barki borom Tuubaa daa bëgg Wally. waaw leer na. Ameth toog na wax Wally bi Seck ba xoolal pare. dafa bëgg Wally xam nga àdduna yàlla mooy def lenn di nga bëgg sa xarit lool léeg-léeg nga bëgg koo gis xaj na gisoo ko ñu bari nag ñiy wax ci Wally loolu la wala nga namm ko wala sa Wally doonatu nit koo xam ne chaque jour nga bëgg koo gis wala saa boo ko bëggee gis ko. dëgg la xaj na temps yi sensé nga bëgg ko gis ak cofeel ni mu mel. moo lay déliré loo ba booy wax sax doo ko tey mais yàlla seedan na ak yonent bi ba ubbi woon xolu Ameth. barke Seydina Muhammad bu dut ay waajuram Wally ci topp. Wally rek la bëgg mais mal attendre moo am seen diggante rek ci côté boobu man ni ma gisee man ci déggin tooguma ak Wally tooguma ak Ameth mu wax ma ci. damaa gis ci sama imaginer comme ni nit ñi di waxee ma xam ne mal attendre la. Ameth juum na benn côté ci rakkam mooy lan am nga lu la metti sa rakk bu dee am na lu ko metti xaw ma nag lu ñu jote am na lu ko metti comme ni mu ko waxee. na ko téye woo ko téléphone toog ak rakkam waxtaan wala mu taal otoom dem ba këram. toog ak Wally waxtaan ak Wally man jàpp naa ne Wally ci xolam bu rafet ak Baye Fall maanaam ak cër bi mu leen jox xam ne ay waajuram lañ doon àndal doon magam dina ko jox cër déglu ko sa la mu bëgg ci moom dina ko am mais pas nga toog ci média d'annoncer sa xarit kontaanuma xaj na la ko waxloo nag moom moo ko xam mais daal foofu laay rectifier sama mag suma grand frère maa ngi koy nuyu à passage Ameth borom xol bu rafet Baye Fall fu mu la gis taxaw jox la sa wàcc waay bëgg la maa ngi lay ñaanal jàmm di la ñaanal gudd fan ak wér di wax ne grand fii sa kër la Ramadane comme ni nga ko waxee sa société la yaag suñu papa la woon suñu papa coon ñu ngi koy ñaanal yàlla na suuf oyof ci kawam sax yàlla xare ko àjjana sa àjjanaay firdawsi jéggal ko jéggal mboolem jullit boo déggee sama message bii ma lay wax maa ngi lay ñaan mag sama nga xool ci kóllëre gi nga meloon ak suñu baay nga xool ci kóllëre googu nga jàpp sa rak ngir jëmmi suñu baay nga jàpp sa rak ngir jëmmi àdduna ni ñu la xamee woon ak suñu baay nga jàpp sa rak ngir jëmmi suñu yaay ju baax ju jekk ju sell ji muy yaayu Wally suma yaayu bopp nga jàpp ko ngir jëmm jooju nga téye sa rak téye sa kër xam ne kër gi sa kër ñiy wax nag wax ji bari na mais nañ ci wax lu rafet rek famille lañ kenn mënu leen tàqale. Wally ñu bëri naan est-ce que Ameth mënul def comme Amady Badiane comme Amady Badiane à chaque fois bu ñu gisee nuyu protéger Wally du kenn du wax Wally mu dal sa kaw Amady Badiane. xam nga àdduna man li may wax chaque jour rek nit ñi Sénégalais ñooy guddali wax rek Wally mës sa toog ci kenn daa am lu ko naqari ci Ameth Thiou mës sa toog ne da leen di gënale kenn mënut a taxawit imaginer dañuy wax nii rek mais li ne ci xolu Wally moom rek moo ko xam ak yàlla li ne ci xolu Ameth moom rek a ko xam ak yàlla bu dul dool kontaanuma gii mu wax la ko ñàkk a kontaan loo moom rek moo ko xam ak yàlla bu ko waxul ndax waxu ko ba tey kon na ci nit ñi xaw a teey rek teey baax na ndax gis nga nit boo fekkewut ba ñuy ànd buñ jotee wala nga dégg sax problème am na li la war mooy nga teey ci wala nga wax ci lu rafet sa réewum jullit lañ bokk muy Sénégal ku ko xam-xam ko ci diine xam ko ci teraanga xam ko ci lu baax xam ko ci defarante ak boole kon tàqale waru fi am sa rawatina nag ñu ñàkk suñu baay bi yàggul lool Wally di ndaw yàlla dimbali ko mu ne ci yoon am ay magam ñu ëmboon ko sa jamonoy baayam ba tey jii kon bu kenn tàqale ngir jëmmi yàlla ak yonent bi nañ bàyyi suñu mag uuf rakam ñu ànd ñun ñëpp famille lañ ñu liggéey Amady li may ñaan Amady ak Ameth Thiou nañ xam ne Wally seen rakk la ñu ànd téyante jàppante xool si jëmmi suñu baay ba bi dem xool si jëmmi suñuy waajuru jigéen wi des fi muy mama jaaga ñu téye seen rakk ànd liggéey yàlla jëmale ñu si kanam ñun ay famille lañ kenn ku ci wax lu ñaaw rek da ngaa fi misé li may wax chaque jour rek ñun ñi ñëpp ku su ne am nga sa néegu kër ndaay ak sa néegu kër baay. est-ce que yéen seen biir maanaam ñi xam ñu topp Wally Seck ñu bëri la naan da ngeen di maanaam jalousante seen biir maanaam da ngeen di siisante seen biir ku nekk day bëgg ne wala de man maa gën a jege Wally Seck man maa gën a xam Wally Seck ba képp koo xam ne sax bëgg na ñëw pour jege Wally Seck sax da nga koy xañ
loolu am na ci am na Ramadaan li ngay wax ni wax nañ ko de. loolu wax nañ ko de. show bis man de maa ngi koy door a dégg. show bis nga nekk. xam nga man moom. yàlla dafa def man li may gëstu moo bariwul man bu Wally tëggut amul bis. Wally amul bis. jàpp naa ne maa ngi ci li ma war a nekk sama liggéey li Wally di wax liggéey rek ko wóor. bés moo leen boole. bu amee bisam. suma woykat la suma xarit la suma nit la ku ma bëgg la ma bëgg ko lool. bu amee bisam dinaa ko teewal jëmmal ko ci sama jëmm ndax moom rek laa am sa ndamam rek laa bëgg. sa man miit man rek la bëgg. kon looloo tax ma koy teewal bu weesoo loolu maa ngi suma liggéey comme ni mu nekk ci liggéeyam di répété. ci laay nekk ba bis jot. wala muy tëgg vopp ma ñëw muy tëgg feneen wala muy tëgg feneen ma taal sama oto dem. man daal looloo tax ma ne la comme li ngay wax man xaw ma ko yëguma ko ndax man dunduñu ma ko. man li tax dunduñu ma ko mooy man damaa ñëw Ramadaan gépp bëgg ma ñëw famille bi bëgg ma. ay rakku Wally ay magu Wally waa Ramadaan ñëpp bëgg ma. ñëpp sopp ma man moo tax man gisuma ci man mënuma gis loolu quoi. dëgg la loolu am naa seede boo gisee maanaam famille ñoom Lil Pro ñoom Benjamin à chaque fois yéen ñu gis leen ngeen di nekk ñu bëgg la lool donc fekk na ne sax seen këram jour maanaam Ramadan bi dëgg la donc nga nekk moom relation yi gis nañ ko ñu naan mais yàlla dox wax nga ko sànq ngay ñafe di liggéey ba am lu nga am Wally moom tu am lu mu am waaye fàttewoo démb parce que da nga di Kër Massar nga am tey nga bokk si ñoo xam ne soirée bi passé ñu ko tëgg fii le 6 su ma juumalee pas le 6 le 29 bi passé le 29 bi passé nga ngeen tëggoon Wally Ballago Seck la moo taxoon ngeen choisir Wally Seck indiwu fii Kër Massar waaw comme ni ma koy waxee rek Wally dafa bokk ci ñun sa lépp luy doxal Wally ak lépp luy avancé loo Ramadaan ak lépp luy avancé loo Wally ak soppee Wally ñun ci loolu la ñuy dox ndax ñun Wally rek lañ bëgg ñun image Wally rafet rek lañ bëgg Wally am lu ne ci musique lañ bëgg kan mooy ngemb sa mbër bëgg mu daanu sa fakastal yi dafa bari wax ji bari na ñiy bañ ñi ngi fi sa bañ nangu maar jël na yetu dóor leen bu yàgg drapeau Faramareen bi maar symbole bi mi ngi ci loxoom kenn mënu ci dara musique gu Sénégal xol bu rafet mooy fay lépp loo mën dina ci àdduna bu sa xol rafetul loo ca amit da nga yàqule rek mais boo yoree xol bu rafet di nga dem ba pant sa doo daanu li mu wax maar nag xolam moo rafet maar géej la comme ni nga wax léegi rek maar Yacine ku ne xaj na ci sam papa da daan wax ju am solo wërsëg bu demee ba xajatul ci poos wërsëg bu demee ba xajatul ci poos lu ne ku ne nga ca mooy maanaam boo demee ba am xaalis bi mënatoo ko denc sa poos nga jël ko di ko denc sa kër mu dem ba xajatul ci kër gi mënatoo caa denc nga koy denc banque nga dem ba muy fanaan ci mbedd mi kenn ku ci ne mën na cee bànneexu moomatoo ko mooy Wally nag Wally dafa dem ba yàlla teral ko def ko ci famille bi njiit def ko njiit ci ñun ñi ko bëgg ñun ñëpp Faramareen ni kon yoon la mu dimbali ku ne jarul kenn di ci buuxante jarul nit wax ci lu ñaaw nit jarul nit xas ci nit jarul nit def ci dara nit nañ jàpp xam ne ñun ñëpp moo ñu njaboote kenn ku ci nekk li yàlla bind si sa jë ne maar dina la ko defal wala di ngeen ko séq ci kattanu suñ borom di nga ci jot man de bu ma gisee mu teral nit day mel ni man la teral barke Serigne Saliou yooyu gis nañ si koo xam ne peut-être su ma juumalee saayu la tudd moo xam ne mun nañ wax yàlla dafa dogal daal muur ay bëtam ñu gis nga def social boo xam ne Sénégal yu bëri daf leen bett parce que ñu bëri la noo gis Wally Seck moom mooy def loolu moom mooy des fois moom mooy gis def social boobule mais tey ñu gis yow ngay taal sa oto jël ay matelas ay lal ay armoire jël dem ba Diourbel su ma juumalee dem yóbbu ko Saliou moom xam ne yàlla dafa muur ay bëtam te kooku Wally Seck rek la bëgg Wally Seck rek moo taxaw mu daal di ñëw Dakar acte boobu noonu la ma waral loolu yàlla seede na ko ak yonent bi ma koy def dama koo def ngir yàlla rek tax ak jëmmi Wally yaakaar dafa foor nit nga am ci moom yaakaar dafa foor Saliou dafa jóge ba Diourbel am yaakaar ci kenn bàyyi Diourbel romb dëkk yu bëri kenn rek la am yaakaar nee na pour mu fajal ko muy Wally mu départ Diourbel ñëw bëgg a gis Wally dem ci buntu vopp pour gis fa Wally bi mu ñëwee ñu koy poser question ma taxaw yem ci mu ne man de li ma tax a ñëw fii damaa bëgg a gis tonton Wally ndax tonton Wally jàppale ma pour sama yaay am lal ndax sama yaay fi muy tëdd matelas la sa matelas bi fi mu koy teg néeg bi dëruñu ko sa day ami fel yi di ko màtt
di ko def ci yaramam bi ay picc bi mu ko waxee man après man beneen dimension laa nekk ndax dama ami jaar-jaar quoi du ma bëgg sax di répété wu foofu ndax àdduna boo amee jaar-jaar ci àdduna lu bari da nga koy xam man dama ami jaar-jaar ci àdduna ay coono yu metti yu xat yu tar ma jaar ci bi mu waxee loolu taj rek sama xel dem ci loolu ma xalaat fi ma jaar tolloon naa moment yoo xam ne dama bëgg nit di ma may tolloon naa moment yoo xam ne damay bëgg ñu dimbali sama waajur mu metti lool xat lool ba yàlla suturaal ma am ci dara ba dimbali samay waajur moo tax gars yi nañ bàyyi xel ci woyu Wally Seck bi gars yi bàyyiwuñu ci xel de musique bi rek lañ topp Sénégal surtout borom alal yi surtout ñi am daraja am koppar war a mën a dimbali jaamu yàlla yi nañ ci bàyyi xel judd ci ndóol màgg ci ndóol ba yàlla ñëw ak wërsëgam gars yi dañoo dégg musique ba rek est-ce que déglu nañ wax ci waaw jar a wax dama bëgg nag Sénégal yëpp déglu li may wax ñu déglu wax ji Wally wax Wally Sénégal nañ ko gën a fonk adduna Europe bu ñu amoon ku mel ni Wally Seck barke Cheikh Ahmadou Bamba gis nga Michael Jackson niñ ko doon def nu ko raw la ñuy defal Wally ñun nag dañoo am lu ñu xamut barke borom Touba